amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu rek di wax ni moomee ñetti ayu bës a ngi nii sax daal dinay dalal nag ab délégation bu jóge foofee ci Élysée te ñu naw ñëw nag file ci Ndakaaru mu mel ni waxtaan yooyee ñu seqoon rek bokk na ci waxtaane rek ñaari dëkk yi leen mu mel ni itam ba tey ci suba rek daal dinay waxtaan ak lu yàgg ak kile di monsieur Jean-Luc Mélenchon moomee nag ak honorable député Arnaud Le Gall bu nekk foofee ca France ginnaaw waxtaan woowee sax nag ma nga doon waxtaan rek lu jëm ci wàllu géopolitique mondiale ak itamit lu nekk rek ci diggante Europe ak Afrique rawatina France ak Sénégal mu mel ni nag bilee waxtaan bokkoon na ci rek ñu doon saytu lu nekk nag ay jafe-jafe yu nekk file ci réew mi. ba tax na ginnaaw googee sax lañu rek daal di ñëw nag ci laajum nag auto démocratique maanaam lu jëm ci wàllu démocratie bi na mu delloo ginnaaw ba tax na ñoomee mënuñu ko woon sax xam ni kon démocratie bi dina dem ba toll fii ndax régime Macky Sall bi nga xam ne nag jeexal na tàkk te moom moo fi desandi ndekete yoo yaay moom nag yónni na waa division des investigations criminelles maanaam DIC foofee nag ca Bassirou Diomaye Faye moom nga xam ni moom mooy secrétaire général bu parti bile ginnaaw gi sax nag ba ñuy bind liñ ñi muy kàddu Ousmane Sonko ma ngay xam li juróom-ñetti nag policier rek ñoo dem foofee ca këru nag Bassirou Diomaye Faye nag ngir daal di koy jëli te xamuñu sax nag lan moo waral ñu daal di koy jàpp ci noone nag Ousmane Sonko daal di fësal nag bile mbir information bi daal di koy joxe foofee ca compte Facebook am di ñaawlu lu jëm nag ci comportement yi nga xam ne ñenn ci magistrat yi daal dinañ koy am waaye itam di jàppale rek rawatina nag publier fësal bile nag xibaar daal di rek wax ni ñi leen di patriote di jamono ji ñoom itam nga xam ne rek wàllu justice rek la ñuy xeex nañ ko fësal bu baax a baax daal di koy wane rawatina ci plateforme réseaux sociaux yi leen ñu xam ni nag li ñu def ni teguñu ko fenn te tamit nag fi mu nekk nii ñoo ngay bëgg nag daal di rek tombé ci seen piège ndax lii nii nag duñ ko nangu ndax jamono ji nga xam ne gis nañu ñu bari ci askan wi ñu ngay dem di bind ju nag ci liste électorale yi lee waaye itam lu jëm itam ci nga xam ne nag moom mooy njaayum bracelet bi ñu gis ni dox na bu baax ba tax na li lee nag du pouvoir bi ñoom dañoo rek xaw am gàcce waaye nag nañu xam ne li ñuy def nii teguñu ko fenn ci yoon te dinañ ci dem ak ñoom nag ba mu jeex ndax gis nañu nag wàllu justice bi fii ci réew mi moom xamul sax moom ban boor lay tibbee moo waral nu ko neex rek lay daal di defee rawatina nag ku ko neex rek lay daal di jëli di ko jàpp te tegu ko fenn waaye nañu xam ni lii nag moom taxul ñu daw benn yoon fi ñu nekkoon rek ñoo ngi fa ba am rek lu ñu bëgg waaye itam ba jëlee fi rek nguur gi nga xam ni moom ku wax rek mu daal di lay sànk